أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى عليه الله وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما kuti mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci fréquence bi nga xamante ne nii sunuy mbokk waaye sunuy am di jàmm ñoo ko taxawal di ci def liggéey bu rafet bii muy Bambey News TV ñu ci sant bu baax a baax sunu borom waaye di ci sant initiateurs yi ñu demee ni mooy Mamadou Diom waaye ñu demee ni Cheikhou Touré Diom ñooñu nga xamante ne ni ñoom lañ gën a ràññee ci initiation bii nga xamante ne ni def nañu ko mu nekk loo xamante ne ni dañ ci ñaan waaye di si sàkku ak ñaan sunu borom defal nu ko muy tàmbaliwaay boo xamante ne nii dinañ ci mën a liggéeyal sunu borom waaye liggéeyal ci askan wi waaye buñ ne liggéeyal askan wi rek daanaka mooy liggéeyal sunu borom loolu yàlla na ko sunu borom def waaye sunu borom yàlla na barkeel jéego yi yombal gi nga xamante ne nii moom lañ ci namm yàlla na ko sunu borom defal ndax lu mel nii di ab waxukaay ngay wax ñuy say wax di ko mën a ñu koy mën a jottali mu yegg fa mu war a yegg loolu nekk na jumtukaay boo xamante ne nii jamono ji dañ koo soxla ndax jamono ji li koy defar maanaam la cay jiitu mooy wax faaw ñuy wax bu nu waxee ba noppi nag ñu topp ca wax ja di ko jëf kon wax mënta ñàkk kon ñi nga xamante ne nii ñoo def ay jéego ba yombal waxukaay bi ñooñu faaw nu leen di ñaanal sunu borom dafa leen guddug fan waaye sunu borom defal leen ak wér waaye sunu borom defal leen kàttan goo xamante ne ni tey yëf yi dina yegg fu ñu ko njortuwul sunu borom mën na ko yàlla na ko def ki nga xamante ni mooy seen mbokk mi waxtaan ak yéen nag mooy Mouhamed Fall di jàngalekat ci daara yi waaye it di ilimaan fii ci quartier Cayenne ñuy doore sunu waxtaan wala bopp waxtaan wi ñu ngi koy tënk ci lenn loo xamante ne nii ci wàllu xew-xewu jamono la bokk ci wàllu yar ak ci wàllu teggin yoo xamante ne nii yittewoo nañu ko ci sunu njaboot waaye yittewoo nañu ko maanaam ci sunu askan jamono ji nga xamante ne nii moom la ni dund da di jamono joo xamante ne nii la xam doy na waaye lanuy sàkku ci borom kër yépp di ko sàkku ci képp koo xamante ne waajur la waaye di la ko wax di la ci soññ mooy nan sax ci ak ñaan nan leen dimbale ko ak ñaan ci sunu njaboot nan leen dimbale ko ak ñaan ci yarug njaboot gi ndax lu may loolu kàttan amu fi benn pexe du fi am boo xamante ne nii tey war nga ko mën a teg pour njaboot gi nga xamante ne nii tey moom la yàlla dénk pour mu tegu ci yoon lu dul ak ñaan kon ñaan googu la ñuy sàkku ñu jiital ko ci yarug njaboot gi ba noppi nag ñu sabablu ndax mbokk yi nun dañ di ay yarkat maanaam ay éducateur yàlla moom la ñu nattoo nu ko yëngatu ci sunu dund waaye nag ñu ñëw nag gis ni que jamono ji ñu toll nii lii nga xamante ne nii moom mooy éducation bi dina jar ñu def ci taxaw seetlu waaye yar gi
képp koo xamante ne nii am nga ci pàcc rek maanaam nga nekk koo xamante ne nii tey nga xam ni am na lu la war lu rëy ndax mbokk yi ci gàttal ci waxtu yu néew yi nga xamante ni moom la ñuy waxtaan ak yéen xam leen ni jamono ji ñuy dund jamono ju ubbeeku la ci àdduna maanaam da ngay toog sa biir kër xam li ci àdduna bi yépp li fi yëngatu yépp nga koy xam di ko gis waaye di ko dund njaboot bi nga xamante ni moom la yàlla dénkit xamal ni maanaam noonu nga xamante ni noonu la jamono tëddee ñoom noonu la ñu àndee ak jamono kon la nga xamante ne nii tey moom moo ñu war mooy nu def ak bàyyi xel bu baax a baax ci ubbeeku googu nga xamante ni maanaam jamono daf koo ubbeeku wala àdduna daf koo ubbeekul ci boppam mbokk yi yar ñi koy seq bari na waaye ma ngay tàmbalee nag ci waajur ya boo gisee yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu daan soññee ci maanaam fi nga xamante ni foofu ngeen di def maanaam foofu ngeen di sàkkoo seen ak njaboot maanaam na ngeen ko tànn yaani loolu li muy tekki mooy na ngeen jàpp ne que loolu nga xamante ni tey foofu ngeen sàkku pour am fa ak njaboot na ngeen ko tànn ndax wal baladu tayibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihi walladi xabusa laa yaxruju illa nakida li tax loolu mooy jamono ji nga xamante ne nii baykat bi mi ngi waajal am mbayam baykat boobu léppam da koy waajal lu aju ci mbay mi dina waajal suufam suuf si muy bayee dina ko def engrais dina ko taxawu dina ko ruuj yaa ngi dégg dina ko leer na que suuf si may jox sama jiwu daal en tout cas dina ma jox meññeent bu baax kon misaal moomu la ñuy joxe ci wàllum maanaam wutuk njaboot loolu moo tax sunu borom di wax ci alxuraan naan suuf su baax suuf su am barke la cay jóge lu am barke dong lay doon suuf su baax la cay tukkee lu barke dong lay doon lu baax lay doon it waaye suuf soo xamante ni nii suuf su bon la suuf su maanaam am tooke la cay jóge moom bu ca séentu lenn loo xamante ni nii tey lu baax lay doon kon loolu misaal moomu la alquran tëral yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di koy fireel ni maanaam fi ngeen di def seen man yu maanaam fi ngeen di sàkkoo doom foofu na ngeen ko tànn yaa ngi dégg na ngeen ko tànn loolu mooy lan mooy xale bi nga xamante ne nii tey yow moom nga bëgg maanaam jamono doom ñi nga xam ne moom nga bëgg doom jooju ca njëlbeen nga mooy waajur bu jigéen bi nga koy tànnal maanaam ndey ñi nga koy tànnal na nekk ndey ju baax loolu foofu la soññ gi tàmbalee foofu la njàng mi tàmbalee kon bu fekkente ni yow da nga fay jéggi maanaam jigéen ñoo xamante ni ñoo am jikko ju baax ji nga topp ab taar wala nga topp alal wala nga topp lenn àdduna ci jigéen ba tax na nga jël ko loo ca am ci njaboot nag nu doom ja mel nag xamal ni loolu yow yaa ko jëf waaye na nga fexe ba maanaam sàmmoonteeg jikko ju rafet ci jigéen ji ngay tànn loolu da cee am solo lool ndax jigéen jooju nga xamante ne nii moom moo jikko ju rafet ji boo ko tànnee am nga nag chance bu baree bari pour que li nga sàkku ci sa njaboot nga daal di koy am maanaam pour que doom ju baax ji ngay sàkku nga daal di koy am loolu am njàngale la moo xamante ne nii tey képp koo xamante ne nii tey dem nga ngay góor dem nga ba mat a denc soxna bul xool taar bi rek waaye bàyyil xel ni kii may jël de war na maa indil ak njaboot te njaboot googu dafa am lu ma ci war léegi wareef boobu nag li ma ko mën a yombalal mooy tey ma jël koo xamante ne nii jikkoom rafet na kon loolu ak soññ la pour jigéen ñépp képp koo xamante ni jigéen nga ak soññ la pour yow nga taaral sa jikko rafetal sa jikko ndax àdduna moom xeex dong la li ma naan àdduna combat la àdduna moom combat la ba mu jeex maanaam li fi nekk ta nga war koo am ci lu baax bala nga koy am ci lu baax da ngay sonn kon yow mi nga xamante ne nii nag da nga di jigéen na nga góorgóorlu bu baax a baax roy ci jigéen ñu baax ñi na nga góorgóorlu
xool ñi nga xamante ni ñoom ñooy jigéen ñu baax ñi ni ñuy comporté woo jikko ju rafet ji ñuy jikkowoo nga jéem koo jàng jéem koo jikkowoo ndax yombul boo gisee sunu borom di wax ci alxuraan naan wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal ashi yuriduna wajha maanaam na nga muñloo sa bopp yow yonent bi ànd ak ñu baax ñi na nga muñloo sa bopp ànd ak ñu baax ñi loolu dafa am lu muy wane kon dafay wane que ni man dey kon ànd ak ñu baax ñi dafa am lu mu laaj loolu tax mooy Cheikhul Xadim naan asiru ma al abraar xiina asiru moom ñu baax ñi la tànn pour ànd ak ñoom kon tànn àndandoo bu baax loolu dafa war góor war jigéen waaye nag bu ñu waxee ci domaine bii ñuy wax nii ci maanaam préparer gone gu ñëwagul loolu yow ci ku góor ki ginnaaw bi nga nekkee bi nga doonee li nga war a doon yow ku góor ki bi nga doonee ab jullit doon koo xamante ne nii tey mel nga ni nga war a mel ci wàllu sunna ak ci wàllu téye sa bopp boo demee bay tànn nag na nga tànn jigéen joo xamante ni jikko ju baax la jikko woo bu ko defee kooku dees na yaakaar ci moom doom joo xamante ne nii bu ëllëgee de doom jo dina nekk doomu référence kon yëpp foofu lay tàmbalee kon bu nu ñëwee nag ba jóge foofu li la ci war yow nga xam ne yow mi nga xam ne yaay waajur bi loolu maanaam taxawaay bi la ci war nga daal di koy xam nag xam ni kii nga xamante ni moom la sunu borom jox mu ñëw fi te muy nit dafa am loo xamante ni moom moo war sama diggante ak moom boo gisee doomu aadama wala nit ni muy sosoo ba ni muy demee di mënal boppam ba ni muy demee di nekk responsable maanaam ay étape lay jaar maanaam dafa am yun muy jéggi ay jéego lay jéggi yoo xamante ne nii dina ko permettre fu mu toll rek am na lu mu fay jàng ba fekk muy doon li muy doon loolu jëlal misaal mi wala nga jël comparaison bi ma lay jox nii nga comparer maanaam jur gi nga xamante ni moom la ñu yor sunu kër tey ji boo yoree sa bëy ci kër ga wala sam xar wala sax aw nag bu juree doom ji tey lay juddu maanaam doom ji tey lay juddu tey lay dox tey lay mën a nàmp maanaam lu bare ci maanaam ci wàllu dundam bis boobu la koy def maanaam dafay burle étape yu bare waaye nag ki nga xamante ni moom mooy nit mooy doomu aadama xoolal étape yi muy jaar nga xamante ni dafay tàmbalee ci ñàkk man dara ñu koy taxawu di ko tette fu mu toll ñu koy jàngal moo xam feeñee jamono yaa ngi dégg buy raam maanaam commencé ko ci nàmp ñu koy jàngal ndànk-ndànk muy xëcc ween waaye ñu koy jàngal ndànk-ndànk muy ràññee ñuy dem ba si yàgg muy mel ni luy jàng toog yaa ngi dégg di jàng taxaw di jàng dox loolu lépp ay étape la koy def te bu ci nekk ay weer la koy def ay weer yenn saa yi ay at ba ñu tey xale bi mat naa dal am njàng kon li sunu borom namm mooy kii day moo war a nekk xalifatullahi fil ardi maanaam kii moom moo war a nekk xalifab sunu borom ci kaw suuf kon kii faaw nu waajal ko préparer ko préparation bu nag moo tax boobu nag moom moo tax muy jaar étape yi te étape bu mu toll maanaam tolluwaay bu mu toll rek faaw mu def fa ab diir boobu mu fay def nag am njàng lay doon kon bu boobaa mbokk yi da ngay ne gis ne que doomu aadama sunu borom waaj bi mu ko war a waajale na ko lépp rek pour que mission bi nga xamante ni moom la war assumer ci kaw suuf mu xam nu mu ko téye moom mooy lan mooy defar kaw suuf sunu borom defar na suuf si ba pare li mu bëgg nag mooy ñu téel ko wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha bu leen yàq kaw suuf si gannaaw bi ko sunu borom defaree loolu la sunu borom wax ci alquran sunu borom li war a am ci kaw suuf amal na ko fi yaa ngi dégg lim fi war a def na ko fi léegi li ci des rek moom mooy nan ko téyel kon ku ko téewul rek mel na ni yaa ngi yàq kon looloo tax kii nga xamante ni moom mooy nit mooy doomu aadama ñu koy waajal nga xamante ni étape bu mu jaar rek dina fa am lu mu fa jànge ba fekk muy dem di dal école kon yow mi nga xamante ni yaay way juram def nga li nga war a def ci moom taxawu nga ko
won nga ko ay jikko mu lay gis ngay jikko ji rafet mu lay gis ngay wax dëgg mu lay gis doo naxaate yaa ngi dégg mu lay gis yow mi ndeyam waajuram ngay sutural sa bopp foo toll yaa ngi sutural sa bopp foo toll yaa ngi sutural sa borom kër yaa ngi sutural ay nit loolu gone gi di ko jàng ci yow ndax njàng mi du càggante ni wax ji dong lay doon déedéet waaye njàng mi comportement bi la jikko ji lay doon yow mi nga xam yow yaay waajuram bu jigéen te nga xamee dañ ne al madrasatun ida aadataha aadatta jiilan xaw ma nu ñu koy wax noonu tayibal araq yi demee noonu maanaam ndey école la ndey daara la maanaam kon daara jooju kooku nga xamante moo ndey ji boo ko waajalee ba mu mel ni mu war a mel yow xamal ni defar nga ay génération ay maasi maas nga defar maanaam waajur bu jigéen koo xamante ne ni tey waajal na ko ni ñu ko war a waajale kooku tey bu demee ba am doom taxawu doom ji ni mu ko war a taxawee xamal ni doom jooju moom it day nekk leneen bu ëllëgee kuy defar ci kaw suuf waaye kooku mën naa jurat ay doom yoo xamante ne nii ay génération lay doon kon yëf lépp dafa définir lépp dafa leer naññi amaana kay ñun ñooy ñëw di jaxase wala duñ xam nu mu demee waaye fii moom lépp dafa leer njàngale mi dafa leer naññ kon jamono ji nga xamante ne nii gone gi mi ngi nekk ci keppaaru waajuram bu jigéen ak bu góor bi dafa am wareef boo xamante ni moom moo fa am mbokk yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax yëf yi du càggante ni da nga ko war a jox mu lekk jox ko mu naan te loolu boo xoolee moom mooy souci bi nga xamante ne nii maanaam yitte ji yëpp maanaam ci borom kër yi léegi loolu la na xale bi lekk na xale bi naan na xale bi solo waaye xale bi nan lay jikkowoo pratiquement seen yoon nekku ci ndeyam dina taxaw ci kanamam di def yenn yi doo ci wax dara ndeyam dina taxaw ci kanamam di wax yenn yi doo ci wax dara waaye moom mi nga xam ne moom mooy ndeyam da koy def sax te du ci sax rendre compte te fekk ndeysaan mi ngi jàngal xale bi loo xam ne bu ëllëgee loolu ay dérive lay doon ay jàdd yoon lay doon kon loolu lu mat a bàyyee xel la mbokk yi kon nun lu jamono metti jamono lu mu tëradi mabaadi principe yi nga xamante ne nii moom lay ak yar tëral yar gu baax moom la tëral principe yooyu bu nu ko appliqué lu jamono tëradi dinañ xam maanaam sunu njaboot dina tegu ci wu yoon wala boog maanaam dina am chance boog daal di rëcc maanaam ci jàddi jamono kon faaw nag waajur yi def sacrifice côté boobu li may wax la rek àdduna combat la ba mu jeex maanaam jamono joo xam ne da nga naan tey damay noppalu amu fi yow waajur bi moo xam ku góor la moo xam ku jigéen la jamono ji nga tollee maanaam ci war a denc soxna yaa ngi soucié wu waaw yaa ngi soucié wu man de dama war a denc soxna kee naan man de damaa war a am borom kër yaa ngi dégg loolu di leen def problème di leen traumatiser donc loolu moom mooy li existé mooy li taxaw kon bu fekkente ne loolu dafa am te yow nga di célibataire comme ni ñu koy waxee maanaam ku dencagul soxna wala ku ñu dencagut ngay jigéen man nga ne dunduk célibataire de moo gën a woyof moo gën a nooy man daal xaaral ma toog ci bu boobaa kenn du la laaj dépense kenn du la ne xale bi daa feebar kenn du la laaj néegu saabu yow daal li nga am ci sa bopp la yem bu dee say parents nga fa loo am defal leen waaye àdduna nee naa la xeex dong la waaye malgré ça malgré que ak célibataire lu mu yomb lu mu neex da ngay gis nit ki day jaayante ne déedéet lii moom duma ci des faaw ma dem wuti borom kër kii ne faaw ma dem wuti soxna bu ko defee da ngay xam ne que foofu ngay sóobu yombut noonu yombut maanaam jafe-jafe kese la kon bu boobaa psychologiquement nafsiyan da ngaa war a waajal sa bopp bu baax a baax da ngaa war a préparer sa bopp ne man mii day maa ngi dugg ci maanaam loo xamante ne nii ab liggéey la waaye nag boo yeesalee yéene ji maanaam yéene ji boo ko baaxalee rek boo ko rafetalee rek sunu borom moo lay téye lépp waaye sunu borom dina la ci tuyaabal waaye lépp loo xam ne dund nga ko ci sab sëy muy métti muy neex xamal ni lépp tuyaabale ko sunu borom di weccoo kon foofu dafa am solo loolu mbokk yi bu ko defee loolu lu mu metti yow soobu nga ci boo demee nag ba yàlla may la ci njaboot njaboot googu nag xamal ni dafa bokk ci étape yi gën a metti encore étape yi gën a metti yaa war a faj yaa war a taxaw waaye li ci gën a ëppati solo nag moo la yaa war a yar parce que loolu moo gën a diis
foofu laa naan nañ dimbali koo ci ñaan nañ dimbali koo ci ñaan lu xale bi lekk amaana mën na laa bañ a të lu mu fajoo mën na laa bañ a të waaye lu mu sol mën na laa bañ a të waaye jikko ji mu war a jikko woo loolu combat la de loolu mbokk yi ab xeex la kon bu boobaa foofu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax gone gi li nga xamante ni moom lay gis ca kër ga loolu dafa bokk ci principe wala principalement ak yaram maanaam ci kër ga la foofu lay jiitoo bu fa jógee moo ngi dem fa ñuy tuddee daara ja wala l'école ba daara jooju mu jëm wala l'école ba foofu dafa am lu fa war moom it ndax jamono joo toll ak ki war a def jamono ji nga xamante ni gone gi mi ngi nekk lu ndaw yaa ngi dégg foofu principalement waajur yi ñoom ñoo fa am charge ñoo fa am ab taxawaay kon bul nangu mukk yow ginnaaw bi nga defaree sa doom ci kër gi bul nangu ab jàmbur jóge fële di la yàqal sa doom di yàq jikkoom loolu lu ñu war a bàyyi xel la ndax yow yaa ngi koy wax dëgg yaa ngi koy won dëgg yow waajur bi yaa ngi koy teg ci yoon waaye nga am keneen koo xamante ni ca wet ga day yàq sa doom nga koy seetaan bu ko nangu foofu maanaam loo rus nit ki loo ko ragal foofu sa ragal waru faa yegg waaye loolu rus waru faa yegg sa doom ni nga bëgg mu mel ko ci jikko ju rafet nang ci am fulla am ci fayda loolu fulla ak fayda la laaj kon bu boobaa foofu it dafa am charge boo xamante yow moo la fa war waaye jamono ji nga demee ba toxal ko nag mu dem ca jàngukaay ya moo xam l'école ba la comme ni ñu koy waxee moderne bi moo xam nag ci daara ja la lu ci manti ne ñoom it am nañ fa war loo leen fa war kon loolu moo tax fan yi weesu ban gisee yenn yi ci réseaux sociaux yi ay gone nekk ci établissement bu ñuy jàngee ay daara yu ñuy jàng di fa def ay am pecc waaye di génne seeni cër mu nekk ay gone yu mag loolu moo tax mu naqari doomu aadama yi loolu moo tax mu naqari askan wi lan moo tax xale bi yenn yi mu ko sañ koo def ca biir maanaam école lan moo tax mu sañ ko faa def mu nekk lu ñu war a xoolaat loolu ñu ci interpellé sunu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk éducation ñu ngi leen ci interpellé ni ñuy defee seen fosco yi ci école yi nun en tant que ay nit yi diine ànduñu ci tey ànduñu ci ëllëg amul benn circonstance amul benn mbégte bu ñu war a am ca l'école ba xale bi di wane ay cëram warta mën a nekk xale yi nañ leen solal col yu jot ca école ba donc loolu nekk na loo xamante ni nii am na ñu ciy góorgóorlu ci chef d'établissement yi waaye am na ñu ci góorgóorlu ci directeur d'école yi ak ci enseignant yi am na ñu ciy góorgóorlu école arabe yi ngay dem tan nga fekk fa xale di muur seeni bopp waaye xale di muur seeni cër ñooñu amuñu benn pexe ñu ngi koy respecté foofu waaye nag loolu aussi ñu ngi leen di gën a ñaaxaat ñoom ñi nga xam ñoom ñoo nekk ci école arabe yi nañuy suivre xale yi bu baax a baax ci yenn jàdd yi waaye wax ji ñi ni gën a interpellé mooy école française bi école tubaab bi l'école bi ñun moom la ñu am surtout école publique moom la ñu am kon du ñu nangu kenn ñu ko yàqal état am na partie boo xam mi ngi ciy góorgóorlu am na wàll woo xam ne état mi ngi ciy góorgóorlu dañ koy ñaan mu gën koy yokk mooy njàngum diine bi installé nañ ko ci école yi maa ngi fay dox waaye nañ ko gën a fullaal gën koo fay daal bu boobaa xale yi gën a xam seen diine xale yi bala ñuy génn élémentaire ñu am ak pérék ijj bu boobaa nag loolu waajur bi mën na ca lu mu ci teg rek dina war a mën a dem kon mbokk yi dañuy daaneel ci fee boo xamante ni nii aussi ab constat la maanaam lu ñu seetlu la mooy njaay mi nga xamante ne nii tey ñu ngi koy jaaykat yi nga xam ne dañuy installé wu ci buntu jumaayu al azhar jumaayu azhar bu ma ko waxee moom mooy jumaayu sëriñ Cheikh Mourtada Mbacké nga xamante ni tey dafa bokk ci école référence yi nga xamante ne ni tey dañ koy puukarewu ci dëkk bi waaye nag ñu am fa beneen établissement boo xamante ni fa la ñuy jullee suñuy waxtu juróom ak suñu ajjuma kon ngal lañ nga jaaykat yi nga xamante ni ñoom ñoo fay lal surtout bisub altine ak ajjuma nañuy bàyyi xel ni war may jumaa ji faaw nu jox ko parce que ñoom presque mën naa ne ci xorum bi la ñuy defee seenam njaay bu nu paree jug dem seen yoon kon loolu nañu sàmmanteeg loolu waaye sax ñun de dañuy proposer sax à ce que ñoom ñu déplacé wu dem ci geneen wàll gi wala ñu gën a sori miiru jumaa ji loolu lu ñuy ñaan la te organisateurs yi nga xamante ni ñoom ñooy taxaw barab boobu loolu ñu leen ciy interpellé lu nu ci man rek maanaam ci lu gën a mën a taaral taxawaayu jumaa ji ak celluk jumaa ji rek loolu dañ ciy woote
donc loolu mooy li nga xamante ne nii ñu ngi ko doon bàyyiloo xel nit ñi di dollee santaat bu baax a baax a baax a baax di ñaan suñu borom ñi nga xamante ni ñoom ñooy taxaw lii suñu borom gën leen a kàttanal gën leen a may doole inna dalika ala llahi yasir waaye nag ñuy interpeller képp koo xamante ne nii it maanaam kilifa nga ci dëkk bi que ni taxawaay yu mel nii lañ war a encourager xale yi dinañ soxla yenn saa yi ay ndimbal yaa ngi dégg ak ndimbal bu mu manti doon dinañ ko soxla kon wàllu woowu it ñi ci soññ suñu bopp di ci soññ mbokk yépp képp koo xamante ne nii tey maanaam yëfi yitteel na la maanaam tey tàllal nan la loxo ndimbal ak noo ko manti defee moo xam wàllu xaalis la moo xam matériel la moo xam lu mu manti doon wala kàddu gu rafet sax wala ak ñaan sax xeebunu ko maanaam pour dimbale sunu doom yi ak sunu rakk yi allahumma salli ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wala hawla wala quwwata illa billah